jërëjëf moo koy doon ci bu ñu leen nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel ñu fas yéene ànd ak yéen jotaayu xam-xam waaye jotaayu njëriñ fas yéene def ay révélation yu am solo sëriñ bi bokk na ci suñu jotaayu mujj mu ngi doon artu ci kaaraange monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax seetlu nañ ko ci ñaari événement keroog ba muy lancé son parti kiiraay coroxaan dafa coroxaan bu metti keroog bi ñuy def concours général bi ci Grand Théâtre coroxaan bu metti man suwaag léegi maa ngi ci réseaux sociaux yi ñenn ñi àndul ak moom naan yàlla nangam après dafa tabat ci li ñu wax waaye diggante Siteu Sa Thiès danañ ko waxtaane Serigne Mamour ñu ngi lay ndokkeel ci weeru tedd wi ñu ngi gis ni que ndeysaan léegi nga pare ci burdu bi ñëpp ko doon seetaan sur TikTok muy cosaan loo xam ni saa yu gàmmu teroo da nga koy ànd ak mbokk jullit yi dundal mawludu nabi di gudd Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bu dee koor it noonu nga koy àndee ak jullit ak taalibe yi ci xiyaamu layli ak naafile yi ak yeneen di bés wax dëgg yàlla bi wane ni lislaam rek moo la ñor Serigne Bour a ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan. alhamdulilah buur ñoo ngi lay fay ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñu ci weeram nga xam ne moom mooy sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne moom yonentu ana minallahi wal mu'minuuna minni man rek maa bàyyeekoo ci yàlla waaye leneen lu dul man rek ci man la bàyyeekoo weer woowu buñ ci teroo weeru mbégte la weeru bànneex la weeru wërsëg la weeru yëkkatiku la weeru mucc la ñu ngi ci dokkeel ñëpp waaye nim ko doonee yàlla na ko nit ñi xamee noonu ci barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñuy samay taalibe ñuy samay sopp ñuy sama waajur waaye di ñaan yàlla sëriñ bi yàlla yeesal yërmandeem taas ñu ci barkeem di la wax bismillah. sëñ bi defe naa ne comme ni ma ko relancé ci kaaraange président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf mel ni yaram bi daf ko sutut. waaw ba mu sax dellu ci résidence am moom dellu dem bitim réew. waaw xaaj buur xam naa ne naam mu ngi ci boppam moom président lum jóg ci boppam lum taxaw ci boppam doyut xanaa xamoon nit ku jiitu moo gën a sonn kiilif ndax ñi koy jox ñi koy tàllal loxo ak ñim tàllal loxo yëpp kenn ku nekk bëgg nga taxaw ci kanamam ba loo ko wax mu def waxuma dëgg la de waxuma naa ñi nga xam ne bokk ñoom sax bokkut ak ñoom sax gis-gis waaye boolem koo xam ne tey mu ngi bëgg jëflante ak moom lim la am mooy dama bëgg ñaanal ma yàlla président jox ma bopp waaye léegi président ñaanal ma yàlla mu jox ma bopp du waxi kese dëgg la de ñii danañ ko tasxiir ñii danañ dem ci guy daaj ñii danañ dem ci armeel suul ñii danañ rey mala dugal ci turam kon kooku su toogee yàccaaral lu baax te wax naa ne fi ne président lu jóg ci boppam doyut am na loo xam ne moom nag mënulu ko boppam loolu ay soxnaam ñooy jóg taxaw ci seen borom kër Marème Faye Sall foofu laa ko nawee Marème Faye su gisaan na président sax fu mu toll ni mbir yaa ngi Macky Sall mbir yaa ngi commencé critique da ngay gis mu dugg ci kër yi li jënti ko de moom nag correct waaw gis ñi mu war a gis ñii mu yónni leen président nga toogaan mbir yi delluwaat fa mu ne woon matoon na ko sëkk de Macky Sall nekk na fi ba jógee fii nii pour ñu ne Macky Sall dafa feebar sax nit ñi duñ ko yëg président nag dafa nekk ci xeex boo xam ne warul yàccaaral du mbir yi du wax ak xalima gi baax na torop dama wax tey suma benn taalibe fekk am ci duñ koy ñaanal yàlla dama waa li ma yor nii de pour mbiru sànce bi la na ko waaye lii itam mbiru baatin yi mbiru sànce bi ndax garab bu reen yi daggee rek garab du boo déggee ñi garab
di am ker ba nit ñi man cee toog di ko jëriñu dañuy reen yi def daana ba leen yaa dëgër di. kon président na jóg ci boppam na taxawaat ci boppam man nag dootuma ko wax ne ko tàllal naa ko loxo parce que bu yàggee dafay doon leneen. xam naa ne yàlla may na ma am na lu ma xam te it su ma joxee la ko dinaa ci jëflante ak moom te dina ci gis tawfeex incha allah nga jóg ci boppam lim bëgg a def yëpp dafa am loo xam ne ñaan yàlla fokk mu bokk ci pour mu yomb su amul tamit dafay mbébét rek di def waaye du def wala lu mu def it duñ ko gis lu mu mën a def it duñ ko gis ba léegi nii président nit ñi dugg ci xol nit ñi ba bésu tey bii ni ko nit ñi war a bëggee ci njiitam réew loolu amagul te moom xam na ne loolu amagul te wallaay su ma duggoon ci moom dana xam ne ñaan yàlla am na de. sëriñ bi da nga souligné ci sa wax lu am solo da nga ne ki jiitu ñaare ñamu jiite dinañ ko jubal tey dama gis ki nekk bitim réew yor kër gi fii yor njaboot gi di joxe dépasse def lépp jënd këram ak tuub jabar ji day bëgg mu jox ko bopp ba yaayam bëgg mu jox ko bopp rakkam bu jigéen bëgg mu jox ko bopp ku ci nekk tey est-ce que dinañ jural ay gàllankoor ak ñoom naka lañ ci war a taxawee surtout ñu nekk loolu li ci gën a garaaw dafa am nit lépp loo xam ne yaa ngi koy waxtaanee dafay am cëslaay léegi chaque jour buur bu ñu waxtaanee ba fin bi mën la buur ma daal nit ñi nañ dem wut kaaraat xam nga lu ko waral li nga wax léegi da cee bokk da nga nekk bitim réew sa jabar di ko jox sàttaag moom li ko jox di liggéey di ko jox waaye moom xeeb na loolu xam nga kañ lay kontaan mu dem ba yow sa salaire yëpp bu paree nga vidé ko boobu sax taxul mu kontaan xam nga kañ lay kontaan mu tabax kër ba mu pare def ci këyitam def ci turam xam nga kañ lay kontaan nga fexe góorgóorlu ba jëndal ko or xam nga kañ lay kontaan fexe dajale ay or ba mu leer na mënatoo moo la kër nga dem sa waaye fekk na jamono boobu nag buñ la koy wax dafay mel da ngay nelaw keroog bu demee ba am li mu bëgg ci lay gàllaaj gi dooga def moo tax gàllaaj léegi dafay mel ni nit kuy nelaw buñ la jekk ko da ngay nelaw da nga jàkkaaroog nit di ko jox sa alal di nga jàkkaaroog nit lu mu la wax nga def di nga jàkkaaroog nit lu su bëggee soo ko gisee sax sa fit bi na rëf waaye bu demee ba objectif am mu atteindre rek nga yeewu kon sëñ Mamour kenn mënul ma dara baat boobu wérul déedéet loolu wérut kenn mënul ma dara yàlla rek laa yaakaar sang yi ñu ngi ci weeram nga xam ne mooy suñ làmp mooy suñ weer mooy suñ seet yàlla daf cee teel a jàngal nit ñi ne lépp loo xam ne nit a ngi wax ne amul mante ne xanaa lu yàlla bindut waaye lépp loo dégg ne yàlla bind na ko loolu mën naa ne ray nit ci baatin mën naa ne ñaata yoon nga nit dee nga gis nit taxaw ci kër gi ne léegi de yàlla rayatu waaye léegi li ko dal ak gaaw man di déggu gaaw ni musuma ko gis pour naa dara jot ko de buur yor naa kayif yo boo xam ne ni su ma la ko wonoon tey waajur wi ma ko jox bi mu ma koy jox daf ne lii bu la sa noon bëggee sonal boo ñaanee yàlla du def ñetti fan ci kaw suuf allahu akbar secret kay fi am dëggal fiat bu dëggal su la nit sonaloon léegi du def ñetti fan ci kaw suuf boo ko ñaanee yàlla moom léegi mu dee yëkkati waat turu yàlla bu foor ne ma lii sëpp boo koy defal ni seetaat ko ndax képp koo ko liggéeyal ci àddinaam dina doon milliardaire dina doon ku ñu tudd ba pencam yàlla moo tax boo ko defalee koo xam ne nii wóolu woo ko wala danga ko def ci sa bakkan suba da nga mere sa bopp te boo ko xasee ba def mënatoo koo dindi lim doon dana ko doon mënatoo ci daal moo tax borom barki bu ne jaar na fi loolu mooy xam-xam yooyu nag boo ci nee doo bëri wax biru du bari léegi nit ñëw wax sa nga ne nga reetaan na ko dina baax incha allah
dafay toogaat ci sëñ Mamour yow man li ma lay wax farata la de bamtuwaat ko man ko dégg naa dama la wax dina baax parce que li nga yor noonu dëgg la te li nga yor noonu yàlla jox la ko du mbir boo xam ne folklore la yow daf lay leer na li nga yor ni jaase la boo càttee dafay dagg boo tollee foofu yu bari doo ci nekk balaa ngaa xam dëgg la chaque jour li may wax dama koy feddali balaa maa gën a kontaan nga dem ci famille wala ku gëmatul ne ñaan yàlla amul tàllal naa la lool. sëriñ Maam diggante Siteu ak Sa Thiès gaa yaa ngi wax rek waaye dégguma ko ci wax dara lu leer. waaw loolu dañuy làmb moo tax ci làmb lañ ñëw. làmb la boo xam ne du ma ne danger la ci Siteu danger la ci Sa Thiès waaye am na ku ci ëpp atu daal. ci ngemb ci ñaan yàlla ci bëre ci doole ci am ay bokk. non du ci doole. gàllaaj def ciy feeñ 100% combat boobu gàllaaj da ciy feeñ 100%. Siteu de moom ñibbi na ci ay bokkam bu yàgg. Sa Thiès a ngi làmb bu baax. sëñ bi dégguma la de. Sa Thiès mu ngi làmb bu baax baax. xam nga Sa Thiès bi muy daan Modou Lo bi ma lay wax ne la roi bu bees laa gis. wallahi azim keroog indi na fa gàllaaj goo xam ne kenn xamul lu mu doon. bi mu demee ba tiim Modou ba dóor ko Modou dafa tiim. gàllaaj dafa am de. am na de sëñ Maam wallahi am na. ak léegi nit bu demee ba këram ci lay comprendre. Modou Lo bul fàtte ne bi ko Balla daane ñaari yoon yaayam dafa taxaw ne dootul bëree moom. doy na sëkk. lu waral loolu waa jooju. te mag de du yàlla waaye bokkum yàlla. waaw lu waral loolu. moo tax gars yi biñ ñaanee ñaan mu tëj ñu xam ne kii benn kër rek lañ mën a fukkarte ñu fexe dugal Sa Thiès Sa Thiès bokkutoon ci plan bi. Sa Thiès dañoo ñaanlu yàlla ba pare tàggat Modou Lo ba nga xam ne dafay wax waaw. combat boobu ñaan yàlla tax mu am moo tax ñoom biñ ko jëlee rek xam nañ ne fu mu toll nii béy mat la. kon Siteu la moytu Sa Thiès. Sa Thiès mbër muñ préparé la bu yàgg roi des arènes dañ ko diggoon xamoon na ne moom yàgg dina ci toog. lay xamoon na. dañ ko diggoon dafa am mbër yoo xam ne ci làmb ñoom xam objectif biñ ñëwee ci làmb loolu dañ koy atteindre am na ñoo xam ne nag mbër lañ yoo xam ne nii doon dégg roi des arènes mukk dinañ am carrière nag bokk ci ñi ñuy tudd ñu am xaalis waaye seen boobu duñ ci toog parce que loolu ñoom daanaka ñaan luñ ci sax. maamul gàllaaj dëgg la. ah yéen ñi dem ci làmb léegi wala nga gis loo xam ne lu la romb te gàllaaj lu tax mu garaaw yi nga ne ma bëggal la ma xamal la leen gàllaaj nag boo ko bëggee am dëgg da ngay doon ceddu de. waaw foofu la réew mi toll. réew mi moom fu mu toll nii muy ci biir réew muy ci bitim réew buur boo xoolee at mi dafa métti niñ ko révélé woon noonu la amee. métti na jàpp soxla crime yu bari na accident yu bari na. crime yu bari na. nit ñi weeru nañ ay góor jigéen feeñ na. jigéen ak jigéen. billaay te njëlbéenu at gi janvier fii lañ ca war wax. di ko révélé ba waaye xam nga ñun ni ñuy waxtaanee nit dana la romb sax du déglu sa waxtaan fekk wax nga njëriñ loo xam ne su ko dégloo. billaay ay xam ne kii xam-xam la. yow nga buur at mi ren yu ci bari seen sutura dina xaar. te effectivement sutura yu bari xaare ko. loo xam ne nii nit mosu ko yaakaar ci Sénégal. surtout te ñañ ko doon ñañ ko jiiñ sax. loolu weeru dëgg la. bitim réew gii fu mu toll nii ñi fa ne nii am na ñoo xam ne fu mu toll dañuy jommi ci seen bopp. li gën a bëri nag ci moodu yi mooy dañuy nekk ci dëkk boo xam ne seen rawxaan yi banañ lañ ko bu yàgg seen jëmm yi rek moo fa des te rawxaan bu tàqali ko nit doo am dara. doo am dara da ngay xëy suba ba ngoon di këtti rek. li ci gën a garaaw boo fayee ko 1500 euros indil nañ la soxlaay 2000 euros. wallaay dëgg. nga def ko ci ba lebaat say morom ne la bu ma fay. dañuy daw rek. waaw dañuy daw rek.
daw rek ndeysaan. dañoo bàyyi seen yoon. waaw ña fa njëkk dem ndey vers les années 90 jëm 2000. buur man maa ngi am ñu may ñaanal bu yàgg dara yaa ngi koy gis. nit a ngi ànd ak jabaram. jëlee nañ ko foo xam ne lim xam ne mbir yi dëgg la moo tax mu yem foofu. waaye mu tamit léegoo léegi da ngay ñaanal nit yàlla jox ko dara xam nga lu mu lay wax da ngay nopp da ngay xam ne mu ngi ci dara de ndax dafa am ay gàllaaj yu may sangoo ndax mën naa bàyyi ba pare doog a sangoo nit dafa da ngay yem ci benn kër topp ko. rawatina nag nga dem ci nit koo xam ne mu ngi lay wax loo xam ne tout le temps heure boo seqee sa tànk bi gis ko kooku da nga koy téye mag ñi dañ daan wër sëriñ waaye buñ làmbee ba daj foofu la ñuy toog soxlaatuñ dara ñaan yàlla foofu la nekk mais soo newul foofu doo da ngay sonal sa bopp rek te am na ñoo xam ne nag ñaan yàlla comme dorog ci ñoom dorog buñ jaay rek dañ ciy jël xamuñ bu ne fii xamuñ bu ne fii. waaw waaye moo tax boo jàmbaajee lépp doog résultat fan ngay mujjee moo ñoom ñëpp a yem. da ngay mujj nga. waaw ñëpp. way mënoo gis koo gis ci internet bi rek xëy na numéro dem fa. li garaaw buur ay kilifa ñëw fii di responsable adduna bi yaakaar la ñuy ñëw yëkkati ay millions joxal la ko boole ko ay jooy heure buñ xëyee gën laa dénk seen bopp faa nit ma. layaasi maa ngi sama kër daw ma daayuma samay taalibe ngi fii jaabante guddi ak bëccëg ci mbedd police bii laa dëkk jàkkaarloog veneen bii boo nee tëll sama ngandam foto ngay gis ma taxaw kuy dem fi nga may romb kuy ñëw fi nga may romb sëriñ Mamour kon ku yàlla naxtu faj aajo. yàlla buñ ko gis yàlla buñ ko xam yàlla buñ ko dégg jàngatu gàmmu gi mu ngi fi. naa liñ ci liggéey nag bëriwul. fii ak gàmmu gi. 50 lañ ci liggéey. 50 bouteilles donc maximum fii ak mercredi jeudi képp ku ko amul moom déwén dem incha allah salaamaaleykum wa rahmatulah.